به رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokk yi maa ngi leen di ziar bu baax di ñaan yàlla mu noppal ñu jotaay bi ci dara ci Sëriñ Tuubaa te defal na ci lu kaw njort di jégg lu baax yéex gee tàmbali itam waaye fas yéene fi nu yemoon rek mu wéyal ci insha allahu taala. ma ngi tolloon ci li mu wax ne li sëñ bi wax ne i'lam xabaana allahu rushdan wa saa kaana ilahuna wala shay'a maa wa laysa min shay'in wala fiihi wala fi taxtihi wala alayhi musjala fa laysa maxluqan wala maxsuura wa laysa maxmuulan wala maqhuura subhaana man ajaza xalqan darkuhu wa shukruhu azza wa jalla mulkuhu id laa lahu mithlun wala zamaanu wala lahu jinsun wala makaanu fa kullu ma yaxturu bilbaali abad fa bi xilaafi daaka rabbuna al ahad. bayt yooyu mi ngi nekk ci mawaahibul quddus nga xam ne sëriñ bi boobu defee bay ci wax sellal suñu borom tanzih suñu borom ci la bayt yi wax te mooy li nga xam ne jullit bu ne da ko war a gëm nga xam ne mooy aqidatu ahli sunna wal jamaa te mooy nga gëm ne yàlla moom dégg nga benn yàlla la boo xam ni dafay mas di ne te amul fu mu tàmbale mooy qadim la waaye la shay ama li tax sëñ wax ko fii lu am solo la. am na xadis boo xam ne mu rat na ci Buxaari mooy li nga xam ne kaana allahu walam yakun shay'un xayruhu aw kama qaal xadis bu ci riwaayu mel noonu te mooy yàlla mi ngi fi woon te dara amutoon booba. waaye li tax loolu am solo mooy dafa am ci diine ji ak pas-pas yi yeneen pas-pas yi nga xam ne pas-pas yu jeng la ñoo xam ne dañuy wax xawaadis la awwala lahu lu xaw a dëgg la dañuy wax ne ñoom mbir yi nii masalan adduna bii nu ne nii dégg nga mi ngi juddoo ci maanaam am na jamono yoo xam ne dara nekku fi waaye atome yi nga xam ne ñoo ko jur mu fepp yi ko jur ak gaz yi ko jur ak ngelaw loolu am na ci yoo xam ni maanaam mosu fee jóg nga xam ne moom it xidam la am comme ni ko suñu borom amee mooy xawaadis la awal ay mbir yoo xam ne mosuñu fee jóg. loolu Ibnu Taymiya ci fatawa bi am na ci bërëb yoo xam ne da koy défendre waaye léeg-léeg Ibnu Taymiya ay waxam boo ko xamul léeg day wax fii lii fee mu waxaat fa lee am foo xam ne da koy wax safaan ba waaye am na foo xam ne da ko koy saxal xawaadis la awwala la mooy mbir yoo xam ni mi ngi fi woon nekk jekk nga xam ne amuñu tàmbali. loolu moo tax bokk na ci li ñu war a gëm mooy gëm ne yàlla laa shay'a maahu wala kaana walam yakun shay'un xayruhu. ñoom sax xadis boobu dañ ci amee wax te xadis bi ngi ci Buxaari mooy yàlla naka jekk dafee ne te dara mus fee nekk ak moom bokk nekk ak moom. loolu mooy pas-pasu ahli sunna wal jamaa mooy dañuy gëm ne yëpp daa am fu ñu tàmbale daa am jamono joo xam ne dara nekku fi ngelaw nekku fi denn bi sax amutoon bërëb amut temps amut dara amut yàlla kese moo amoon te yàlla moom it ba muy am boobu tàmbalewut fenn. loolu da bokk ci pas-pasu ahli sunna wal jamaa moo tax suñu waxee kaana ilahuna wala shay'a maa mooy dara mosu fee ànd di nekk ak moom yàlla kese moo fi nekkoon te mu mosu fee jóg moom tàmbalewut fenn moom ni ma ko waxee keroog ne loolu ci xel ni xaw naa naqaree jàpp ndax nun dañoo tàmbalee fenn suñ xalaat yi yi xam yëpp dañoo tàmbale fenn moo tax loo xam ni dafa tàmbaliwut fenn loolu suñ xel mënu koo gaaw a nangu dégg nga waaye nag suñ borom daa bokkul ak ñun dara laysa ka mislihi shay'un qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad mooy nuróowut amutub nawle maanaam amul kenn koo xam ne yàlla nuróo naa moom ci lenn
waaw loolu mooy pas-pas bi nga xam ne moo wér te moo leer te mooy pas-pasu ahli sunna wal jamaa bu ngeen yàggee gëstu na da ngeen gis ñeneen ñuy wax wax yoo xam ni ay caaxaan la yoo xam ni damay bañ a dugg ci ñu doon wax keroog waaye dañuy gis pas-pas yoo xam ne ñi xaw a nuróol la yàlla ak mbindeef ngir ay subuhaat yoo xam ne ci lañuy kii masalan ci alxuraan dafa am léeg-léeg nga gis yàlla tudd loo xam ni tudd masalan yadullahi fawqa aydihim wala nu ko kii wax yahudi nu ñuy wax dañuy wax ne yadullahi maglula inna allaha faqirun wa nahnu aghniya ak feneen ñu wax ne yadullahi maglula ñoom loolu la ñuy wax ñu ne suñu borom wax teg ci ne xullat aydihim waaye nag dajaata ginnaaw bi ne bal yadaahu mabsuutataan yunfiqu kayfa yasha dégg nga léegi nag loolu jafe-jafe bi mi ngi ci dim tudd yeddu boobu nag bu dee ci ahlu sunna wal jamaa ñoom ñaari xaaj lañ yonente bi ba mu fi jógee ak saxaaba yi ak taabiyoon yi ña njëkk ñoom dañ daa wax ne mbir mi baat bi noonu lañ ko jànge rek waaye xam nañ ne zahir si li yedduy tekki muy loxo yi nu xam ni loolu moom kenn du ko melal ci yàlla ndax yàlla lay sekk maîtrise yàlla nuru wut ak noonu ci dara maanaam ña jiitu salaf ba nga xam ne mooy saxaaba ak taabi'oon taabi'oon loolu lañ daa wax mooy ñoom tafwid mooy seen mazhab léegi nag ginnaaw bi ay ñaareelu xarnu jëm ñett ñeent bi nga xamee ne ngir yi ubbiku na falsafa ubbiku dégg nga ban abbasi yu ni biñ tàmbalee tarjama saqaafaat yeeg falsafa yeneen grec yeeg yooyu noonu yeneen xalaat dugg ci la borom xam yi nga xam ne ñooy ahlu sunna wal jamaa gis ne baat yooyu kat faw ñu leeral nit ñi ne du rek ne loxo lay tekki yeddu dana fari yu bari ci alxuraan dana fari ci bari ci luxal arabiya dana firi kàttan xuwa waaye dana firi lan ak tab waaye loolu kinaaya la ci tab masalan waxiin wi rek boo ko gisee ñoom yahudi ñoo wax ne yadullahi maglula yàlla loxom daa talliwut comme ni ñu wax ci wolof rek loxo bi daa talliwut fii lañ ko dagg xam nga wax dëgg yow sa loxo fii la dagg waaye loolu jubluñ ci ne sa loxo dañ ko dagg waaye dañ jublu ne yow da ngaa tabiwut yaa ngi dégg loolu la yahudi wax loxo yi suñu borom wala yaasu bi la dañ ko ngëx mooy dañ ko takk ba nga xam ne du tàll daal du joxe suñu borom ne leen yéen xulla tay di yéen seen loxo yéen moom lañ ngëx yéen seen boobu lañ ngëx seen i loxo lañ tënk seen loxo jatang leen waaye bal yadahu mabsurataani yàlla moom ay loxoom daal talli maanaam ko talli la day joxe yunfiqu kayfa yasha dégg nga du noonu la ay bi noonu la mi nga léegi nag waxin wi boo ko jàngee boo génnee seppi bu dee ci téere yi ñuy wax salaf yi nga xam ne maanaam du ñoom seen téere yi ñoom ñoo wuteeg noonu ñoo wuteeg ahlu sunna loolu ci loolu pas-pas ñoom ñooy wax ne ci baat yooyu ñoo koy waxal suñu borom waaye ñoom boo gisee seen téere yi dañuy seppi bal yadaahu rek nee na da nga bokk li nga war a gëm da nga am sifaati la nga yadaahu nangam loolu boo ko gis seppee doo xam ibaada waaye boo ko dugalee ci siyaaq bi waxin wi da nga xam ne lii yàlla nekkutoon di wax foofu ngir ñu war a li ñu war a gëm ci ay loxo ki yëpp yaa ngi dégg boo ko seppee moom doo mën a xam ibaada maanaam wax ji fu mu jëm waaye boo ko dugalee ci fa mu dëkk da ngay gis ne lii mbirum loxo taxul doon yàlla wax mbirum tab lañ doon waxoo te am na yeneen aaya masalan da ngay am na beneen aaya boo xam ne moom dama ci wax dafa wax ne wala tabsutha kullal basti wax de fa taquda man la ko jiitu tuuti wax ne wala tajal yadaka maglulatan ila unuqik wala tabsutha kullal basti foofu suñu borom la wax ne yow loxo yi bul ko ngëx nii rek dajale nii waaye bul ko tàllal bam ne ñaay itam xam nga loolu fekkee yow da ngaa bëgg dégg zahir bi kon xanaa noonu jullit ñëpp den war nii la ñu war def bagg si ndox xaw ko taxan du tàlli dukki fekk siyaax bi jubluñ ci loolu li mu jublu mooy dee leen tabe te bu leen nekk ñu nay loolu rek mooy wax ji maanaam loolu lay tekki seen mu ko léegi nag loolu nag ñi nga xam ne ñooy mazahib yi nga xam ne dañoo jàdd te jeng te wuuteeg ahlu sunna ci wàllu yooyu ci tanzih nga xam ne ñoom suñu borom maanaam mbir yooyu dañ koy firee zahir bi te loolu bari na parce que tey aynu da ngay gis ci arab dafa bari lu muy tekki dana firi bët waaye dana firi jëmm
dana firi bëtum ndox dana firi lan yu bare bari Imaamul Ghazali dajale na ci yu bare bari tekk bi léegi nag buñ ko gisee nag fa innaka bi ayunina suñu war a wax loolu maanaam ayun foofu bu ko suñu borom tuddee foofu xifz rek mooy maanaam yi fa innaka fi xifdina duy deme noonu moom mooy maanaam yi foofu waaye jubluñ ci ay ayun yoo xam ni comme ni ko nit ñi amee loolu nag mooy bokk na ci li ëpp solo man li ma seetlu mooy nit yàlla yépp nga xam ne yàlla dafa leen tawfeex ñu àgg ci yàlla am fatxoog yooyu ci dañuy jaare ci pas-pasu ahli sunna wal jamaa yàlla boo ko nuróo leeg mbindeef yi loolu sikk la ci pas-pas moo tax daa ma din bul maanaam boo gisee karag ma wax fi léeg-léeg ma ne leen bu leen maanaam ma ne bul xaxal yow bu maanaam loo mën a nekk baax na bul nekk salaf yi seen pas-pas daa am jafe-jafe pas-pas yi maanaam dafa am jafe-jafe yoo xam ni moom nga nekk ci ànd ak yàlla mën na laa defal tawfeex waaye dafa am ay jafe-jafe yu bare te tajisim ak tashbih mën na laa yomb boo ci nekk léegi nag ahlu sunna nag ñoom yooyu yëpp dañ koy delloo ci dañuy notul aaya ba lu suñu borom wax ne laysa kamithlihi shay'un laysa kamithlihi shay'un lam yalid walam yakul lahu kufuwan ahad mooy nuru wut ak kenn dara yàlla nuru wut ak nit ñi léegi sax yu bare ci yooyu boo seetloo mi ngi gën a woyof waaye ndax fi ne tey maanaam tey gis lu mel ne maanaam wute yu bare mi ngi gën a woyof ndax maanaam xam-xam ak fii xam-xam tool daal tax na yu bare ñoom ci seen tool mu tàmbalee soppi waaye li ma bëgg wax mooy li wér moom mooy li ahlu sunna jàppale mooy yàlla moom nga ñu sellal ko tansiix ko xam ne nuru wut ak nit ñi dara waaw mboolem yi nga gis nag mu jaaxal la loolu benn nga def na ña jiitu woon ñoom Malik ak ñooñu xam nga Malik am na ko laaj istawa alal arshi waaye bi mu ko laajee dafa ñàqtooy xëpp moom Malik dafa am diir bu yàgg boo xam dafa ñàqtooy xëpp jaaxle jekk gi ne ko al istiwaau maalum wal kayfu majhul lu mu ca tegati wa sualu anhu bidaa ne ko istiwa mu xam nañ ne baat bi xam nañ li muy tekki waaye kayfu bi naka la amee loolu moom xamuñu ko ne ko nag laaj nag yooyu noonu loolu bidaa la daal ne gaa yi génn leen ko xam mu Maalik moom jotaay bi mu doon jàngal dafa wutu nay ponkal yoo xam ne képp ku ko jaaxal mu ne génn leen ko mu génne ko mu ne génn leen waaj parce que ni mu waxoon fekkoon Maalik ñoom dañ koy firi ci zahirul wax ji noonu yooyu mutashabihat yi zahir bu fekkoon mënuñ ko firee kon lu ci ñàkkante xam nga lu ci ñàkkante yooyu yëpp du ko ci fekk loolu moo tax sëñ bi moom moo tax yow moom boo bëggee sa passeport ñoom daal da ngay gëm ñu ma ko wax léegi gëm ne yàlla dégg nga nuróowut ak kenn ci lenn naka jekk yi dafay nekkoon xadim la xadim mooy ku tàmbaliwut fenn dégg nga ku tàmbaliwut fenn loolu it am na cëslaay ndax suñu borom wax ne huwal awwalu mooy aw alu wax na ne moom afal taf di mooy maanaam aw alu la doon cosaan bi aw alu doon mooy ki nga xam ne daal dara jiituwu ko te moo jiitu lépp nga xam ne daal tàmbaliwut fenn loolu mooy xadim maanaam wala maw borom xam-xam yi ñoom ñoo far wut baatub xadim boobu xadim nag dangay gis léeg rek ñu koy bëgg a dàq waaye ñoom dañ koy dàq ba pare saxal daa imu xadim dañ nga xam ne saxul ci maanaam rootul bi wenn yoon ci xadis wala ci kii waaye ñoom dañ naan daa imu fekk daa imu itam saxul benn yoon rootul ci benn xadis maanaam yooyu dañ koy firee nas bi rot ci alxuraan te mooy awwalu wal axiru wal zahiru wal batin yàlla moom boo ci bëggee noppalu loolu sëñ boo xam ne maanaam dañ fexe ba jëmmi sa xalaat moom bul ko jëmee ci yàlla ndax yàlla mënoo koo comprendre maanaam mënoo koo xalaat ba xam mbiram ndax daa bokkut ak nun te mosoo gis luñ demee xam nga waxoon naa fi ne mbooleem
li li ngay doog a dégg nii da nga koy natt li ci ëpp ca la nga gisoon fi ne bu ñu la waxee ab dëkk ne la màkkatal mukarrama sa xel day daa tàmbalee xalaat ne dëkk boobu am nay mbedd am na ay jàkka xanaa ndax da ko julli la am nay kër yoo xam ne dañuy ubbi ko ñuy jàkkaarloo nangam nangam yooyu sa xel moom noonu lay xalaat ndax dëkk yow mas nga gis dëkk moo tax suñ la waxee jëmmi doomu aadama itam sa xel ci loolu de bu ñu nee Seydina Muhammad fi ne sa xel mën na koo natt su bu nee suñ mag bi Cheikh Ahmadou Bamba sa xel mën na koo tàmbalee xalaat wax na nga xam ne jëmm la ju sell nangam nangam xeetu mat gu ne nga jox ko léegi nag bu dee suñ borom nag moom daa bokkut ci yi nga xam ne mas nga ko xam moom mës ta toq ci sam xel lu ni mel moo tax mënu ci xalaat ba xam ko wala nga jot ko moo tax sëñ bi fii ne bayit yi li mujje moo wax dafa wax ne fa kullu ma yaxturu bil baali abad fa bi xilaafi daaka rabbuna al ahad maanaam lépp loo xam ne xalaat nga ne ba ne lii mooy yàlla rek jàppal na yow loolee nga xalaat moom du yàlla moom maanaam yàlla amul mënoo am image am ndax musta toq ci sam xel musta jam léegi nag li nga ci yii nag moom da nga koy gëm moom dañuy gëm ne yàlla moom dafay nekkoon jamono maanaam jamono am na jamono joo xam ne dara amul bërëb amut boo gisee ñu ne la yàlla moom foofu sax dañuy coow la day bari ci diggante ahlu sunna ak salafi yi dañuy wax ne maanaam bu dee ci pas-pas bu ñuy wax ahlu sunna mooy ñi nga xam ne mooy pas-pas bii nii nga xam ne moom la suñu doon jàngale ñu di ko askan Abul Hasan Ash'ari ñoom la ñu tuddee ahlu sunna ak ñi dëppoo ak ñoom ku mel ne Maturidi Abu Mansur Maturidi ak ba ci salafiyee ñoom la leen dugal ci ahlu sunna waaye dañoo am fu yu ñu wuute ak ñoom mooy yi may wax nii rek wàllu sellal tansiix suñu bon ak yu demee waaw li ma doon wax maa ngi wax bu yàgg moo fàtte li ma doon kon gàttal gi mooy suñu borom moom noonu lañ ko gëmee rek parce que bi daal moo gën a leer moo gën a wóor ndax moom mooy nga gëm ne yàlla mos fee jug waaw li ma bëgg wax sax mooy bokk na ci yi ñu waranteeg ñoom mooy dañuy wax ne ñoom yàlla moom maa ngi jégul ci baat bi maanaam ma nga ca aras toog wala iyaasu billah ñoom loolu lañ wax fekk suñu borom maanaam nekkul ci bërëb ndax moom njëkk bërëb di am maanaam moo sàkk bërëb te ba mu sàkkagut bërëb boo kon fu mu war a toog mel jégal wala iyaasu billah ay toog ak jug sax loolu meloy doomu aadama moo am fu mu tàmbalee ni am fu mu yem di jug ak kii loolu jir moo tax yooyu yëpp dañ lay wax bu dee ci moo wax foofu la jàngeen ko dañuy wax loolu suñu borom mucc na ci waaw suñu borom daat la waaye du jismu ak daat bokkuñ daatullahi dañ ko waaye kenn du wax jismu kenn du ko melal suñu borom tabaaraka wa taala su ko defee nag même istawa boobu xam nga ci luxal arab yi dafa am lu ñuy wax majaas fi ne istawa day firi istawla qad istawa bisrun ala al iraqi min duni ñu ko waxati xarbin aw damin muhraqi aw kama qaal qad istawa bisrun ala al iraqi mooy bisr istawa al iraq mooy istawla al iraq mooy nongu na ko buur boobu bu ne léegi moo yëri foofu xam nga loolu sax ci loolu ñun ci loxal ci wolof yi da ci am fi ne dangay gis ñu ne Cheikh Saliou Mbacké day jëmm ju baax la joo xam ne loxoom day dugal na ko fu ne ci réew mi dugal foo dem rek gis mu dugal fa loxoom ndax loolu da ngay dégg ne loxo bi da koy jëloon nu mel jigal fu ne mu dugal fa ni wala boog day jublu daa tabee bu fenn fu ne xéwal bàyyi ko na ci moom dem fa waxin yooyu nag moo am ci ci alxuraan dégg nga kon loolu lu am solo la fi ne masalan werante woo ba tey moo am ci suñu borom maanaam gis gi ñu koy gis ëllëg léegi dañu am baat yoo xam ni dañ koy firee leen ci misaal li suñu borom wax ne taxiyatuhum yawma yalqawnahu salaam yalqawna liqaa boobu suñu borom tudd foofu ñoom dañ ko firee ne ru'ya la maanaam gis suñu borom loolu yooyu ay werante yu bare bare la yi may wax ni bi nee ba foofu ahlu sunna dañuy wax ne liqaa mën naa am te ru'ya du ca bokk
yaa ngi dégg maa xam kenn ku ne laa ne dana wéetal suñu borom ba mel ne yow rek nga sàkkoon la yow rek la sàkkoon dégg nga léegi nag ahlu sunna ñoom ne leen fi ne loolu ci alxuraan dangay gis fa aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu maanaam yàlla ñooñu naafiq yi di wax ne naafiq gi day nekk ci seen xol ba keroog ñu daje moom kon naafiq yi ñoom dañuy daje ñoom te ba dañ ko gis te gis yàlla mu xam nga xewal la seet nga lu wax maanaam boo dem yi ñu waranteeg ñoom it ci noonu rek la demee mooy ñoom mbir ma nañ koy firee ak baat yi nañ ko bëgg a firee du bokk muy dem waaw waaw loolu bari na lool lu mel ne tey masalan yedday yooyu mu wax ñaari loxo yi suñu borom dañoo gis mu di ko muy wax yedday rahmati bayna yedday rahmatihi mel ne wa huwa alladi yursilu riyaaha nushran bayna yedday rahmati rahma xam nga sifa la melo la ci melo suñu borom waaye suñu borom da ko melal foofu ne ñaari loxo diggante ñaari loxo yi dégg nga am yërmande xam nga yërmande ndax am na ñaari loxo xam nga loolu soo fekkee mas na cee warante waaye gis nga alquran moom suñu borom na ko melal moom ci ñaar loxo yaa ne wa qaala alladina kafaru lan nu'mina bi hada alquran wala billadi bayna yaday te alquran noonu ñëpp gis seen nañ ko ba suñu ay loxo yu yor masalan li ma bëgg a wax mooy waxii ni lugal arabiya moom ak majaas ñoom dañ ko nangul aslam loolu mooy jafe-jafe léegi nag moo tax loolu pas-pas bi nga xam ne moo leer lool mooy pas-pas bi nga xam ne ci la ahlu sunna yëpp ne te mooy lii nu sëñ bi waxal fi rek mooy kaana ilahuna wala shay'a maa wa laysa min shay'in mooy yàlla bàyyiwoo ko ci dara maanaam dara jiitu ko dara juru ko itam nekkul ci biir dara itam dara ëmb ko maanaam bërëb mënta ëmb suñu borom ndax yàlla moo sàkk bërëb te lam nekkoon njëkk muy sàkk bërëb ca la nekk walaysa mahmulan wala maqhura dara mënu ko gàddu itam moo gàddu lépp ndax ci kàttanam la lépp taxawe ci la lépp di doxe itam fa laysa maxluqan wala maxsuura maanaam yàlla maanaam amul ku ko sàkk moom moo sàkk lépp dégg nga waaw wa shukruhu azza wa jalla mulku isla lahu mislun wala zamanu mooy moom amulum kem laysa kamithlihi shay'un amul bërëb it amul jamono itam temps amu ko waxtu yii ni ay une heure rek 2 heures rek guddeeg bëccëg yooyu nun la tënk doomu aadama mbindee fi waaye yàlla loolu tënk ko wala lahu jinsun wala makaan maanaam amulu xeet wax nag ci jataay yi mujj ne suñu borom boo ñu waxee ne ahadun ne benn kenn la foofu bokk na ci maxnaa yi mooy maanaam xam nga léeg-léeg lenn dana dooni xaaj fi ne doomu aadama nit benn doomu aadama lay doon moo xam dudd Moussa wala Modou waaye ami loxo fii ami tànk fii ami nopp fii lenn lu ne di ay xaajaat ci biiram loolu nag amul ci suñu borom moom benn mbir la moo xam ne amuti xaaj defuti xaaj léeg-léeg itam nga gis mbooloom ay menn mbir yi ñu di leen tudde benn tur lu mel ne nit buñ ko waxee ñu ngi jiwlu mboolem doomu aadama yëpp góor ñi jigéen ñi nit lañ leen di wax xam na du moom it du mbir mu mel noonu su borom daal jëmm la joo xam defutu xaaj du yu bari lenn rek la qul huwa allahu ahad ni mu ko waxee moom la sëñ bi wax wala lahu jinsun wala makan te kullu ma yaxtur li sëñ bi mujj daal mooy mbir mi mooy li mu njëkk a wax ne subhaana man ajasa xalqan darkuhu maanaam suñu borom moom mbindee fi lott nañ ci jot dëgg-dëgg mooy kan waaw am na nag ay nit yàlla yoo xam ni leerug ngëm fees na ci seen xol ba ñuy jaamu yàlla ba àgg ci ka an lu yonte bi an taabudallaha ka annaka taraaw nga xam ne dañ mel ni kuy janloog suñu borom waaye du tax ñu mu doon jëmm wala ñuy xam jëmm ji wala yu dem noonu dañuy yëg ànd gi mu ànd ak ñoom
muy wax ne maanaam maakum maanaam suñu borom mi ngi ànd ak ñëpp xam nga ay na ma kuntum foo mën a ne rek mi ngi ànd ak yow dafa am max ya xaas sa nag boo xam ni nit yàlla yi dañ koy yëg yàlla daal lu ñuy yëg la te nit ki dina dem ba am ci xam-xam yu leer waaye du tax boo nag lay doog a xam dëgg dëgg nag li ñuy jàngale ci téere yi te mooy xam ne bokkut ak mbiri dara bokkut ak li nga xam ni dara bokkut ak daal mboolem monde matériel bi dara amul luñ ko ci mën a misaale sëñ bi moom fa mu ko jeexale mooy fa kullu ma yaxturu bil baali abat fa bi xilaafi daaka rabbuna la lépp loo xam toq na sam xel daal jàppal ne kookee du yàlla waaw yàlla daal moom wuute naa yooyu yëpp loolu nag yaakaar naa tansiix rek lay wane dégg nga boo xam ni moom sëñ Tuubaa itam seetlu naa coow lu bari li nga xam ne moo nekk ci ilmu kalaam loolu mu dugg ci xam nga ilmu kalaam boo jàngee téere yi koy wax ay coow lu bare ban lañuy def fi ne tey istawa boobu rek mën nañ dañ ci def ay téere loolu nag sëñ bi dugg ci te loolu mooy li ëpp solo nag yow boo xamee lii rek nga jàpp ko soo xel bul fi nekk di warante bul nekk di coowaloo xamal la yàlla moom kenn te nuróowut ak mbindeef yi te yow bul ko jéem a natt ci nit ñi waaw am ñoo xam ni ñoom dañuy bëgg a natt yàlla ci seenum xel ak ci liñ xam loolu nag yow bul ci dugg loolu nag mooy gàttalu bayit yooyu waaw